beure na fekk 24 at ñu soxante iñaan am ñaanu wajur kessé la ci génné kon yaay boy bul ma faté ci ñaan sama papa mu ngi jappalé sa tour mo ngi té jappalé père bu mu xëc ci barké bay la yokku mu fit boral bu ma tapaté sen état d'esprit la coup d'état et ça passe ce qui se passe gandi ya contrôle le game bi kon tay yokku bi mo koy passe yow la MC servette hygiénique marcato taxi yeen la fekk mbax ken du ma jité masul ma am ko pitu ken du ken ci ñom nono man xawma waccu beuri tiaxane mo mbiri défense de fer couli bali rappeuru tiep bu sew be beuri na len tok sombi la pen sutul bali bali boy dedet man goma class ken pour que ne siw tala moy intérêt respect du bénéfice man de ma gën sama pop mbolo mo ma top dom lay ci se fermé defalé bu ma ken neug ko fi samp ndeug deugal ko sa pop wala ba ko wax ma ko ci top fi ko nek xamna ki le fété kawa ki la rawa ki le upp karaba ki pop beuri rasa sama papa té nek ma pop papa jaxaso ba japp karaw gi le fop médiocrité na di favoriser mota kembi to gis kenn kuy rabé ni man té labé yépp té ñaan seeni gas lan gën fop dama ñew tek rek dem tok fi ngeen may fék lé dem tok fakh ma jël pause pour ngeen bok tégal pas sol tik tik tok té fi comme dik bis tik tok ku peut faire ma dem ma sok dawal té do dé que shock hey dama jéki jéki gën galé ñu may garu balé na dañ ko bu jéko du balé na la rendu balé dugu galé rapper yépp jalé sigi len di galé mala épidémie damay balé vacciné bu balé étiquette rapper sénégalais kembi daro galé di ci mariné ba paré balé amolo fi balé istilé boné nga danga tané copy kone balé kay ma jolé Take it right.